نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ورضي الله عن الصحابة أجمعين الذين أيدوه ونصروه وآووه وجاهدوا معه حتى أتاهم اليقين الذين قال فيهم صاحب اللامية حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل ولكلهم قدر على وفضائل لكنما الصديق منهم أفضل فرضي الله عنهم جميعا وعن كل من اتبعهم واقتفى آثارهم إلى أن يرث الله الأرض وبعد إخواني في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل القائل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Gloire à Allah, le Seigneur des mondes, qui nous a donné l'islam, qui est une religion de beauté et de propreté. Cette religion englobe le meilleur de toutes choses dans tous les domaines. Et Allah subhanahu wa ta'ala dit Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah aime ceux qui se repentent et ceux qui se purifient. C'est ainsi que le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, le plus civilisé des hommes, nous enjoignait des choses nous permettant d'être propres de l'extérieur comme de l'intérieur. Notre mère Aïcha radiallahu anha rapporte de son exemplaire époux qui dit Ashrun min al-fitra, qassu al-sharib, wa ifa'u al-lihya, wa al-siwak, wa istinshaqu al-ma, wa qassu al-adhafir, wa ghaslu al-barajim, wa natfu al-ibti, wa halqu al-ana, wa intiqasu al-ma, wa aidan wal-madmadada. Dans ce hadith, le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, selon notre mère Aïcha radiallahu anhu, 10 choses font partie de la nature pure de l'homme. Couper les moustaches, laisser pousser sa barbe, se curer les dents, se rincer le nez avec de l'eau, couper ses ongles, laver les parties cachées du corps, enlever les poils de l'aisselle, raser les poils pubiens, utiliser de l'eau après les besoins naturels et aussi trincer sa bouche. Chers fidèles, ce hadith montre la beauté et la propreté de l'islam, religion révélée depuis le 7e siècle, où les plus grandes sociétés étaient dans la perdition et l'obscurantisme. Aujourd'hui, le monde entier essaie de lutter contre beaucoup de maladies et infections dont leur origine n'est autre que le manque d'hygiène. La nature originelle, c'est ce avec quoi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah a créé l'homme concernant le fait de vouloir le bien et détester tout ce qui est mauvais. Ce qui permet aussi bien d'adorer Allah subhanahu wa ta'ala qui déclare فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ. Dirige tout ton connaître vers la religion exclusivement par Allah. Telle est la nature qu'Allah a originellement donnée aux hommes, pas de changement dans la création d'Allah. Essayons de voir l'intérêt et l'importance de ces injonctions prophétiques. La première, c'est couper les moustaches. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous appelait à diminuer ou à raser nos moustaches, ce qui est un signe de propreté, car cela permet d'éviter que ces moustaches soient salies par ce qui sort de son nez et que cela tout simplement entre dans nos nourritures et nos boissons. Concernant le fait de laisser pousser sa barbe, la barbe fait partie de la beauté de l'homme, ce qui le différencie de la femme. Ce n'est pas un signe de terrorisme ou de source de peur. Au contraire, cela est même la sunna de tous les prophètes. Nous nous rappelons de la parole de Haroun face à son frère Moussa qui le tirait par ses cheveux. Haroun disait Yabna la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Ô mon frère, ne me prends ni par la barbe ni par la tête. Malheureusement, aujourd'hui c'est le contraire que l'on vit. À telle enseigne qu'on interdit à certains corps de métier de laisser pousser leur barbe, alors que certains savants disent que c'est une obligation. Toutes ces injonctions, c'est aussi pour nous départir des autres communautés. Car le prophète sallallahu alayhi wa sallam disait, selon Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, Khaliful mushrikin, waffirul liha, wa ahful shawarib. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam disait, soyez en porte-à-faux avec les associateurs d'Allah subhanahu wa ta'ala. Laissez pousser vos barbes et rasez-vous les moustaches. Ce qui est dommage, c'est que de nos jours, ceux qui essaient de suivre cette sunna sont diabolisés et pointés du doigt accusateur
des réformistes, intégristes ou autres. La troisième de ces injonctions, c'est le fait de se curer les dents. Cette action nous permet d'avoir une bonne haleine et aussi l'agrément d'Allah subhanahu wa ta'ala. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam disait « As-siwaku matharatun lil fam, mardatun lil rab ». Se curer les dents, c'est quelque chose qui fait que tu as une bonne haleine et que aussi tu as l'agrément d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et ce, surtout au moment de la prière, des ablutions, lors de la lecture du Coran et au réveil, lorsque l'odeur de la bouche change. Le messager d'Allah disait, selon Abu Bakr radiyallahu anhu, qu'Allah l'agrée, Lawla an ashqa ala ummati, lamartuhum bis-siwaki inda kulli salah, wa fi riwaya inda kulli wudu. Il disait, si je ne venais pas créer un gêne par rapport à ma communauté, je leur aurais recommandé de se curer les dents à chaque heure de prière. Et dans une autre version, il dit, à chaque instant qu'ils se préparent pour faire leurs ablutions. Et pour le réveil, on dit, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, Kana Nabi sallallahu alayhi wa sallam, idha qama min al-layl, yashussu fahu bis-siwak. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam avait l'habitude, lorsqu'il se réveillait pendant la nuit, il se curait les dents. De plus, ce petit objet n'est pas remplaçable par la brosse à dents, qui a certes bien des mérites, mais qui n'est utilisée que de manière très limitée, car on ne peut pas la porter partout où on va pour enlever les saletés entre les dents. L'autre des injonctions, c'est se rincer le nez avec de l'eau. Cet acte aussi permet de purifier les narines, qui permettent une bonne respiration. Et surtout au réveil aussi, on a la période du prophète sallallahu alayhi wa sallam qui disait إذا استيقظ أحدكم من منامه فليستنفر ثلاثة فإن الشيطان يبيت على خيشومه. Si quelqu'un d'entre vous se réveille, qu'il se rince le nez 3 fois, car Satan y passe la nuit. Certains savants disent que cela fait allusion aux ablutions dans lesquelles le rinçage du nez est recommandé. Cependant, même hors des ablutions, le musulman peut le faire, car c'est une source de propreté. L'autre de ces injonctions, c'est le fait de se couper les ongles. Le messager sallallahu alayhi wa sallam nous enjoigne cela afin d'éviter l'accumulation des saletés dans les ongles quand ils sont un peu longs. Et cela aussi peut empêcher l'eau d'y entrer, d'y pénétrer lors des ablutions ou que l'on se blesse. Et cela nous évite aussi de ressembler aux animaux ayant des ongles trop longs comme les aigles et autres. Malheureusement, de nos jours, c'est une mauvaise habitude répandue chez presque tout le monde, les hommes même et les femmes, avec leurs pose ongles et autres choses. C'est comme si on n'était pas satisfait de la beauté qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous a octroyée. La sixième de ces injonctions, c'est que le musulman fasse tout pour, lorsqu'il se lave, ou bien lorsqu'il fait ses ablutions, il y a des parties qui sont cachées de son corps. Il doit tout simplement faire tout pour les laver de la meilleure des façons, pour faire disparaître toute mauvaise odeur, impureté du corps. Nous savons qu'il y a des endroits qui méritent plus d'attention particulière, car le simple fait d'y verser de l'eau ne la purifie pas. C'est le cas du dos, de l'oreille, du nombril et de toutes les parties cachées. La partie septième est enlever la pilosité axillaire, c'est-à-dire les poils qui sont sous l'aisselle. Le musulman aussi, pour toujours une santé et ne pas gêner ses semblables par des senteurs nauséabondes, il lui est recommandé de souvent raser ou épiler les poils de l'aisselle, car après une transpiration, l'on sait qu'une odeur se dégage du corps. Et si certaines parties sont touffées de poils, la senteur n'est pas du tout agréable. Et le musulman ne doit pas nuire à ses prochains, vu qu'il doit se présenter au moins 5 fois par jour en communauté pour les prières. Et le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, à propos de l'odeur de l'ail et de l'oignon, disait que même les anges sont dérangés par ce qui dérange les êtres humains, pour montrer aussi que les anges qui sont envoyés par Allah subhanahu wa ta'ala aiment ce qui sont bons. Toujours dans cette rubrique, il y a le fait d'enlever le poil pubien, c'est-à-dire le poil qui se trouve au bas-ventre. C'est comme le point précédent, c'est une partie du corps. Cette partie du corps, si ce n'est pas entretenu, cela peut être cause de beaucoup de maladies, après la mauvaise odeur et d'infections, et ce surtout pour les femmes. Et pour la 9e de ces injonctions, le prophète sallallahu alayhi wa sallam parle de l'utilisation de l'eau après les besoins naturels. Ce point montre encore une fois
la propreté et la beauté naturelle de cette religion, comme on l'a dit tout à l'heure, révélée au 7e siècle dans le désert de l'Arabie. Donc il ne devait pas être nécessaire même de le préciser dans nos toilettes. Malheureusement, on le fait. Certes, on peut se débarrasser des saletés avec les mouchoirs ou bien les pierres à défaut d'eau, mais force est de reconnaître que l'eau est le meilleur moyen de se purifier et d'éviter certaines maladies liées à la souillure des mains. Et cet acte est même obligatoire car faisant partie des conditions de validité d'acte d'adoration. Mais quand on utilise cette eau, il faut utiliser la main gauche, comme l'a dit le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Il disait que toujours dans cette rubrique, la 10e parmi les injonctions, c'est le fait aussi de se rincer souvent la bouche. Cette pratique est recommandée lors des ablutions et aussi pour purifier la bouche des débris, comme on l'a dit, de la nourriture et autres. Et si c'est lors des ablutions, cela lui permet d'expier ses péchés. Car le prophète sallallahu alayhi wa sallam disait que lorsque l'homme fait ses ablutions, après chaque membre lorsqu'il lave un membre, donc de la même façon que l'eau descend, il dit que c'est ainsi qu'Allah subhanahu wa ta'ala purifie, efface ses péchés jusqu'à ce qu'il termine ses ablutions. Chers fidèles, sachant que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a donné un délai maximum de 40 jours concernant surtout le rasage des poils et de la taille des ongles. Ainsi, Ibn Malik radiyallahu anhu disait, Anas ibn Malik radiyallahu anhu disait, وقت لنا في قص الشارب وتقليم الأظفار ونتف الإبط وحلق الآنة أن لا تترك أكثر من 40 ليلة. On nous a recommandé de ne pas dépasser 40 jours pour soit se rager la moustache ou bien diminuer la taille des ongles et aussi faire ce qu'on appelle l'épilation de la pilosité axillaire et pubienne. Et ceci est un délai maximal. Mais si le musulman ressent la nécessité de se raser avant les 40 jours, il peut le faire. Parmi les sunnas non cités et qui fait aussi partie de ce qu'on appelle la nature originelle dans ce hadith, figure la circoncision, qui est une sunna de tous les prophètes et dont les mérites sont connus de tous. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam disait à quelqu'un qui venait juste de se repentir, Alqi anka sha'r al-kufr waqtatin. Il lui disait, rase-toi, c'est-à-dire enlève les cheveux avec lesquels tu es entré dans l'islam. Parce que c'est tes cheveux que tu avais lorsque tu n'es pas dans l'islam. Il dit, rase-toi et aussi va te faire circoncise. Et cela englobe aussi l'excision de la femme, qui n'a pas certes le degré de la circoncision, mais qui est totalement acceptée par l'islam, contrairement aux allégations des dictateurs qui parlent de mutilation génitale. Il y a une différence précise, nette, entre ce qu'on appelle l'excision et ce que les gens appellent ce qu'on appelle des mutilations génitales. Chers fidèles, voilà quelques-uns des enseignements du messager sallallahu alayhi wa sallam que beaucoup d'entre nous ont délaissés ou bien par ignorance. Et ce sont de bonnes pratiques qui montrent encore la beauté et le caractère propre de notre religion, mais aussi de sa globalité à traiter tous les sujets qui intéressent l'homme et concourent à son épanouissement. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين ولا عدوان إلا على الظالمين. mbokk yi gannaaw sant borom bi subhanahu wa taala jiitu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla subhanahu wa taala te mooy def ay ndigalam bàyyi ay tereem lépp ñu teg ko ci nga xam ne moom mooy sunna yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi borom bi subhanahu wa taala ci alquran daf ñuy wax naan ne moom borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg ñoo xam ne dañuy tuub dellu si moom waaye tamit bëgg na ñoo xam ne dañuy nekk ñoo xam ne ñuy set lañu. loolu taxoon yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci wàllu civilisation jàppal ne moo nekkoon ca kaw képp kuy jaay civilisé moom du sa moroom moo taxoon mu ñu doon wax ay mbir yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel loo xam ne day tax ñu am cet ci biir waaye day am tax tam ñu am cet ci loo xam ne mooy suñu biti. moo tax mu wax suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ne ko am na fukki mbir yoo xam ne de bokk na ci li nga xam ne moom mooy ci saanu doomu aadama bi mu ciy bàyyi xel. mu ne benn bi mooy nit ki muy wat lañu tudde naanoom mooy karo bi nekk ci nga xam ne moom mooy kaw tuñam. mu ne waaye tamit mu ne comme day bàyyi la nga xam ne mooy sikkimam mu sëq
mu ne bokk na tamit nit ki di soccu waaye léeg-léeg muy sorox ndaku ci bakkenam waaye mu nekk ko xam ne day dagg ay weewam nit ki noonu fépp foo xam ne furuqale ci yaramam moo koy raxas waaye kawar ga nga xam ne mooy sax ci poqotaan mu dindi ko nit ki noonu kawar bi nga xam ne day sax ci noonu moom mooy suufu biiram tey mu dindi ko waaye tam mu nekk koo xam ne bu duggee ci wanag ba pare mu jëfandikoo ndox ak tey mu nekk koo xam ne dana gàllax ndaku léeg-léeg mbokk yi hadith bi dafay wane la nga xam ne moom mooy taar waaye la nga xam ne moom mooy cet di nga xam ne lii nii lislaam yor na ko lislaam ba nga xam ne bañ ko waxe yoon sallallahu alayhi wa sallam léegi daanaka ay millénaire la depuis 7e siècle ba léegi booba jamono société ñuy tagg rëpp tey fekk na ñoom ñuy dëkkoon ci nga xam ne mooy lëndëm obscurantisme pire la ñu nekkoon tey jii ci wàllu santé da ngay gis ne feebar yu bari nit ñi dañ koy jéem a xeex waaye yu ci bari boo xam ne boo seetee dafa nekk feebar yoo xam ne lay cosaan ba mooy ñàkk ak cet te nit ki nag taaram mooy catam ba nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala bindee loolu dafa war tax mu nekk bëgg lu baax waaye itam bëgg nekk xam ne lépp loo xam ne salte rek daf koy sori moo tax borom bi ci wàllu jaamu yàlla moo la wax naan nit ki ne taxawal jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala wala it sa kanam jëmale ko ci nga xam ne moom mooy diine borom bi subhanahu wa taala booy jaamu yàlla nga nekk koo xam ne doo bokkaalee borom bi dara mu ne loolu mooy fitra ba nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala bindee doomu aadama mu ne fitra ba ma du soppeeku nekk noonu bindu borom bi subhanahu wa taala kon ñu xool njëriñ yi nga xam ne am na ci li yoon sallallahu alayhi wa sallam wax te na ne mooy xadis boobu bi njëkk mooy nit ki wàññi la xam ne mooy ay naanoom loolu dafa nekk loo xam ne yoon sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy digal mooy nit ki na ko wàññi wala rek sax mën na ko wat ba mu jeex loolu dafay wane ak cet ndax nit ki karo bi nekk ci tuñam bu fekkee dafa sëq loolu léeg-léeg am na luy génn ci bakkanam loo xam ne mën na ci taq wala mu war a lekk wala mu war a naan kawar gi léeg-léeg mën na ci daanu ci nga xam ne moom mooy naan bi kon loolu dafa nekk loo xam ne mën na ko jural ay problème loolu tax yoon sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu cet mu ne nit ki léeg-léeg na koy wàññi ñaareel bi mooy lan mooy nit ki na góor ki ku góor ki na bàyyi la nga xam ne moom mooy sikkimam mu sëq lool loolu dafay wane taar ci góor waaye tamit wane loo xam ne daf koy différencier moom ak jigéen loolu nekkul comme ni ñu ko waxee nga gis ku ko am rek ñu ne kii di ab terroriste la wala bu gis da nga war a tiit déedéet loolu dafa bokk sax ci sunnay yonent yëpp jàppal yonent yàlla Haarun ak yonent yàlla Muusa ba mu nee Haarun xaar ma fii ci waa banu Israil dem ñëw fekk ak jaxasoo dafa téye ci boppu Haarun ak ci sikkim bi di ko xëcc Haarun ne ko yow sama doomu day bul ma xëccee ci sama kawaru bopp ak na xam ne moom mooy sama sikkim kon day wan ne kon kawaru bopp bi amoon na kawar de waaye sikkim bi sëqoon na lool moo taxoon Muusa alayhi salaam mën ko jàpp waaye nag tey li metti xol mooy ne tey dafa mel ni yow miy dund loolu wala da nga koy yor day tax ñu beddi la ba sax am ci corps de métier yoo xam ne fii ci Sénégal jëm ñu koy tudd bu fekkee nar nga fa dugg sax bokk na ci ñu bari ñoo xam ne bëgg nañ def corps yooyu waaye seen problème mooy sooy egg première chose muy def mooy dañuy wat lépp sa sikkim sax dañ koy wat fekk na kat nit ki mën na jaamu yàlla wala mu nekk ci corps de métier bu mu nekk te fekk loolu amul dara benn rapport ak sikkimam demal ci yeneen dëkk yi tey day gis ñoo xam ne ci armée bi la fu nekk dañu yor seen sikkim te loolu nekkul loo xam ne problème la bu dee tubaab bi ñu ko fi bàyyi loon war nañ jël suñu texte yëpp ñu nekk loo xam ne dañ koy islamiser tey li metti te it nit ki bàyyi sikkimam mu gudd mu wat naanoom loolu mooy dëpp ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem yom doon wax naan xaaliful mushrikin yoon mu ne bu leen di dëppoo ak la nga xam ne moom mooy bokkaalikat yi ñu ne ko daf mel dañ ko ne kon loolay lan mu ne bàyyi leen seen sikkim mu gudd ngeen wat seeni naanu ñun boo xool li ñuy def moom mooy contraire bi juróomeel bi wala ñetteel bi mooy nit ki mu wax yoon sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki na nekk koo xam ne day utiliser soccu di socc ay bëñam mu ne ndax loolu dana la may ñaari mbir benn da nga am sa xetu gémmañ dana neex waaye tamit day tax nga am na xam ne moom mooy ngërmaane sa borom comme ni nga ko waxee ci hadith bi mu ne soccu loolu lay indi ci beneen hadith sax rawatina tamit bu fekkee yaa ngi waaj a julli wala di waaj a jàpp wala di waaj jàng alquran wala nga yeew ci say nelaw loolu dafa nekk loo xam ne suñu dafay gën a feddali ko yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci benn hadith doo wax naa mu ne bu dul woon bañ a sonal samay xeet mu ne kon danaa leen digal ñuy soccu waxtu julli bu jot ci benn hadith mu ne danaa leen digal ñuy soccu waa saa bu ñu nekk yoo xam ne dañuy jàpp bu fekkee da doon nelaw boo yeewoo nag mu ne soosam dafa nekkoon koo xam ne saay bu yeewoo ci guddi gi dafay nekk dafay socc ay bëñam ak gémmiñam su ko defee loolu nekk loo xam ne daf koy jox ak xet gu neex te it socc boobu donte yaa ngi utiliser brosse à dents mënu koo remplacer brosse à dents naam am na ay vertu baax na lool waaye ñun ñëpp xam nañ ne
heure yu ndaw nga mën utiliser léeg-léeg boo xëyee suba teel la boo ndekkee pare wala añ ba pare wala reer ba pare te léeg-léeg ngay lekkantu wala ngay naan fekk am loo xam ne socc rek moo la ko mën dindil kon loolu nit ki na ci bàyyi xel bu baax a baax. ñeenteelu njàngat bi mooy sallallahu alayhi wa sallam mu ne léeg-léeg nit ki nay sorandaku nay dugal ndox ci bakkanam loolu su ko defee mu setal la nga xam ne moom mooy noyyi kaayam rawatina ci la xam ne moom mooy bu yeewoo yoon sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit kenn ci yéen bu nelawee ba yeewu nee na sorox ndeku ñetti yoon mu ne ndaxte seytaane bokk na ci béréb bi muy toog ci doomu aadama mu ne mooy ci bakkanam boobu donte borom xam bi wax nañ ne li muy junj mooy jàpp naam ndax si njàpp sorox ndeku dana ci am waaye tamit même bu dul njàpp nit ki war na ko mën def ndax loolu dafa nekk loo xam ne ak taar lay wane ak cet beneen bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit ki ne nekk ko am ne dafay wàññi ay weewam ndax nit ki li muy jàngale foofu mooy su ko defee nit ki ay weewam bu guddee ay salte mën na ci dugg te léeg-léeg ñun africain laa wax de façon générale amaan na léegi boo dugg université moom kudd ngay lekkee waaye ñu ñëw xam nañ ne kër ga lañu daan lekkee mooy loxo kon sa we bu baree ay mbir salte nga nar lekk ak sa loxo loolu dafay nekk source feebar nit ki noonu dana dem ba léeg-léeg boo moytul la nga xam ne mooy ndox ba ngay jàppee du ci egg wala sax nga mën ci gaañ kenn ndax léeg-léeg nit ki nga jàpp ko di ko nuyu wala mel noonu sa we bu baree da koy gaañ waaye tamit loolu dafay tax boo wàññee say we day tax doo nuroo ak mala yi ndax yéen sallallahu alayhi wasallam xadiis yu bari daf na bu leen nuroo ak mala sàngam bu leen nuroo ak mala sàngam nit ki bàyyi weem ñu gudd loolu boo xoolee li muy gën a nuróol mooy yenn ndegment yi nga xam ne dañuy naaw koy eggal ak yu mel noonu ñoom la yàlla subhanahu wa taala bindee ñu am we yu gudd waaye tey suñu jamono ji dafa nekk loo xam ne da ngay xool da ngay tiit xoolal ci wàll yëpp góor ñu bari boo taseeg ñoom seeni we li bari dañ koy bàyyi noonu mu gudd jigéen ñi moom haddis wala xaraj ñoom ñooy toog pose ongle ak yu mel neen nga xam ne da koy def yow da ngay laajte soo ko xoolee waa kii tey journée bi ndax dana liggéey dara tontu bi mooy déedéet waa kii ne journée bi ndax dana julli ndax dana jàpp ndax yooyu bu ko defee daanaka ak njàppam boo moytu du baax ndax boo moytu dana fatt fa nga xam ne fa ndax ma doon jaar loolu jullit bi mën na ci bàyyi xel baax a baax. neneen bi juróom-benneel bi mooy nit ki ci wàllu yaramam am na ci yoo xam ne ay ruq-ruqaat la yoo xam ne faw moom mu bàyyi ci xel bu baax moo tax soo gis ñoom sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu njàpp mu naan léeg-léeg nit ki dana jàpp ba pare yàlla rëbb ko ndax am na place yoo xam ne du ko tooyal xool lu mel ni cheville bi am na ruq bu ci nekk loolu boo ci bàyyoo xel boo matul tooy wala booy jàpp sa nu mu tudd ci coude bi léeg-léeg am na ay pax yu ci nekk yoo xam ne boo matul tooy nit ki noonu sa yaram bi yëpp nag sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon bàyyil xel ci endroit yi nga xam ne faw nga dugal fa sa loxo raxas ko baax ndax mu bañ a nekk loo xam ne day ut la wax ne moom mooy xet gu bon ndax boo ci sottee ndox rek romb nekk na loo xam ne du may ka lu salte lu set lu mel ni biir jumbux bi ak yu mel noonu kon nit ki na ci bàyyi xel juróom-ñaar bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nit ki war na nekk koo xam ne day wat karaw ga nga xam ne dafay sax ca poqataanam xadis sax li muy utiliser mooy da koy buddi waaye nag léeg-léeg buddi mën na metti fekkee mënoo ko nga nekk koo xam ne da nga koy wat rek loolu la moo tax mu koy sallallahu alayhi wasallam di ko wax mu ne su ko defee nit ki bu fekkente ne dafay liggéey wala mel na mu ñàq am na xet goo xam ne du xet nekkul ne lu bon la may def dafay génn ci moom c'est normal kon xet googu nag bu fekkente ne am na endroit yoo xam ne dafa bari kawar yooyu xet bi dafay gën nekk loo xam ne du neex te yow jullit bi da nga nekk koo xam ne waroo lor sa bopp waaye waroo lor sa morom ci nga xam ne moom mooy wàllu xet bokkoon te yow julli waxtu julli bu jotee juróomi yoon au moins di nga daje groupe bi julli kon loolu day tax nga war ci bàyyi xel bu baax a baax moo tax ñu sallallahu alayhi wasallam doon wax nit ki bu lekkee soble ba pare wala mu lekk laaj boo xam ne ñorul mu ne bu mu ñëw ci jàkka ji ndax xet boo xam ne soble boobu da koy génne waaye boo xoolee mu ne loolu dafay lor sax malaayka yi kon mu lay wan ne kon yow tamit xet bu baax da nga war ne comme da nga koy am ci wàllu julli juma bokk na ci li tax yonent sallallahu alayhi wasallam farataal la xam ne moom mooy sangu balaa julli juma mooy loolu ndax ñu bëri dañ daan nekk ci jamonoom bu ñu wootee pour ñu julli rek ñu daw noonu fekk jóge ci liggéey ak yu mel noonu te dañu doon ñaq yonent sallallahu alayhi wasallam sunnal loolu kon su ko defee képp kuy ñëw jullikaay bi rek nekk ko xam da ngay am taar gu rafet loolu dafa wane la nga xam ne moom mooy taarul islam moo tax sallallahu alayhi wasallam ba léegi jox ñu ay ndénkaane ci juróom-ñetteel bi mooy nit ki am na kawar yu sax ci suufu ci ak naqam mooy ci suuf biir bi mu ne loolu tamit na nekk loo xam ne daf koy wat su ko defee loolu day na tax du am xet gu naqari waaye tamit su ko defee dana mën a moytu lu bari ci loo xam ne ay infection la rawatina suñu mbokku jigéen ñi. si juróom-ñeenteel bi yoon sallallahu alayhi wasallam wax mu ne nit ki bu duggee ci nag ba pare na nekk comme dafay jëfandikoo ndox point bi mbokk yi dafay wenn comme ni ñu ko waxee sànq taarul islam
dafay wane comme ni ñu waxee sànq rafetaayu islam diine goo xam ne yàlla mu ngi koy wàccee dañ ne 7e siècle la fan la ko wàccee ci diggu désert arabe yi kon nga gis ne jamono boobu yonent sallallahu alayhi wa sallam daanaka comme ni ñu ko waxee sànq société yi ñu daan wax ñu rëy yëpp dañ nekk ñoo xam ne ñu suufe lañ ci kanamam ndax moom moo andi woon civilisation boobu ba tax na boo demee li ñuy wax Espagne ci côté Andalousie jamono bañ leen songee la guerre des croisades naka lañ doon xàmmee ne kër gi kër jullit la mooy ci biir kër jullit yi da daan am toilette kon ñoom fan leen den demee toilette ci àll ba koy mel noonu mais biir kër jullit yi moo daan nekk loo xam ne suñ dafay am toilette dafay am kon moo tax sallallahu alayhi wa sallam kon nit ki fekkente ne dugg na ci wanag ba pare mu nekk koo xam ne dafay utiliser ndox pour seetu donte nag léeg-léeg ndox mën na ñàkk ñun ki remplacer ko par mouchoir wala ay xeer waaye ak lu ci mënta am rek yow di nga nangu ne li gën a mën a joxe cet mooy nit ki am utiliser ndox boobu su ko defee lu bari ci ay saleté du des ci loo xam ne moom mooy loxoom waaye rawatina tamit ñu xam ne set googu dafa tax nit ki buy julli ñu mën a nangu julleem wala buy def benn façon jaamu yàlla waaye nit ki nag na fexe ba bu duggee ci wanag bu fekkee dem na boo raxasu mu jëfandikoo loo xam ne moom mooy loxo càmmoñam ba jëfandikoo loo xam ne moom mooy loxo ndijooram comme ni ko yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee bu ne ci fukkeel mooy nit ki it léeg-léeg muy nekk koo xam ne dafay raxasaal loo xam ne moom mooy gémmiñam moo xam ci waru julli la ci buy jàpp comme ni nga waxee wala tamit ci même si bu dul jamono jooju ndax léeg-léeg imam mu lekk wala mu lekkantu am lu des ci gémmiñ gi kon fa mu raxas ko su ko defee loolu nekk loo xam ne daf koy jëriñal njëriñ waaye mbokk yi li nga xam ne moom mooy wat moustache bi wala li nga xam ne moom mooy dagg ay we wala wat la nga xam ne moom mooy kawar poqotaan wala kawar ci nga xam ne moom mooy suufu nag yoon sallallahu alayhi wa sallam dafa joxe benn délai mu ne nit ki na fexe ba loolu kawar yi ne yi sax foofu bu mu nekk ci moom lu ëpp ñeent fukki fan muy 40 jours Anas bin Malik radiyallahu anhu xaadimu rasul mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom dafa nekk koo xam ne daf ñu daytal ca nga xam ne moom mooy wat sa naanu mooy sa karaw moustache nekk noonu dagg say we nekk noonu wat karaw bi nekk ci poqotaan ak karaw nga xam ne moom mooy suufu naq mu ne nee na buñ ko bàyyi foofu lépp ñeent fukki fan loolu dafa nekk la nga xam ne tamit nit ki na ci bàyyi xel bu baax a baax am na tamit benn sunna boo xam ne ci sunna yi la bokk comme ni ñu ko waxee donte xadis bi tudd ko yow sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ci yeneen i xadis muy nit ki def lañu tuddee xarafal loolu nag li mu gën a siiw mooy ci góor waaye comme ni ñu koy xamee jigéen sax loolu nekk na loo xam ne am na ci moom yow sallallahu alayhi wa sallam dafa gis benn saxaab bu ñëw tuub ci lislaam yow sallallahu alayhi wa sallam sant ko ñaari mbir benn mu ne ko watal la nga xam ne moom mooy sa kawar waaye tamit demal ñu xarafal la comme ni ñu ko waxee loolu dafa nekk sunna ci góor ñëpp da nga xam ne depuis maam Ibrahima alayhi salaam ci la tàmbalee ba sunu joon yàlla tey jii bu dee jigéen nag tamit nekk na loo xam tamit l'islam nangu na ko permettre na ko donte am na ñoo xam ne dañ koy xeex comme ni ñu waxee waaye ñi nga xam ne dañ koy xeex li ñuy wax daan ay mutilation génitale ku mel noonu waaye ku xam dëgg-dëgg excision comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon sahaabiyat bi ko daan def da nga xam ne loolu nekkul loo xam ne comme ni ñu tuddee tey mutilation génitale ndax xeet ya koy def amaan na wute nañ koy defee it nekk na loo xam ne lu wute mbokk yi lii leen na loo xam ne ci jàngale yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liñ ci war a bàyyi xel bu baax a baax ndax tamit day wane tamit ñu bari bàyyi nañ ko ñenn ñi ñàkk xam moo tax ñenn ñi léegi ak tayal moo ciy dugal te fekk ne yooyu buñ ko jëloon def ko amaan na lu bari ci wàllu loo xam ne moom mooy santé duñ ci bari problème dafa nekk loo xam ne day wane waat taarul islam day wane waat nit islam dafa nekk loo xam ne diine la goo xam ne diine gu sot la waaye nekk na tamit diine goo xam ne yow da ngay dem ba jaaxle bi maanaam islam point yépp ñu soxla ci wàllu dund dafa nekk loo xam ne da ci àddu moo tax mu nekk loo xam ne diine bi dafa bëgg nit ki dal teey bëgg tamit nit ki nekk xam ne dafay am loo xam ne moom mooy épanouissement moo tax benn yahud da doon tooñ dafa doon wax bëgg yëjji jullit yi naan benn sahabi Abdurahman ibn Awf naan ko yéen dégg naa de wala Abu Darda yéen dégg naa seen yonte bi lépp la leen jàngal ci wax boo xam ne ko yëjji la mu ne ko waaw suñu yoon sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu sax booy dugg ci wanag ban tàng ngay duggee ak nag nga fay génnee jàngal nañu sax saa bu ñu jaagee moom bu ñu jékki-jékkee picc naaw rek mun jox ñu ay xam-xam ci la xam ne moom mooy la nga xam ne moom mooy picc boobu kon li defal la xam ne moom mooy taarul islam yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala may ñoo xam dañ koy taxawee muy dundalaa la xam ne moom mooy sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ñu fàttali bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne bëgg na ma na nekk koo xam ne dafay dundalaa sunnam mbokki ci yàlla balaa ñuy tëj jamono ji ñu nekk wala bu jiitu woon ba léegi sax bari woon na lu nit ki di wax ci wàllu xaru te ba léegi niñ ci waxaat indexé ñu kenn diw dafa xaru wala déedéet waaye julli bi dafa war a gëm leen borom bi subhanahu wa taala daf ñu yërëm ñun
ba tax moom borom bi subhanahu wa taala mu ne wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima mu ne bu leen lor rey seen bopp ndax borom bi subhanahu wa taala daf leen yërëm mbokk jullit seetal bu baax ci àdduna bi ak loo mënta ñàkk lu dul sa diine rek jàppal ne ñàkkoo dara loo mënta ñàkk lu dul sa diine rek jàppal ne ñàkkoo dara waaye jàppal leen tamit natt bu la mënta dal jàppal dem ne kenn ku toog sa côté wallahi nattoom bu ko bindoon ci tableau teg ko ci ginnaawam boo génnee doo génn sa bos kon àdduna bi ak lu metti metti nekkal comme da ngay muñ bépp situation boo mënta dund rek jàppal ne nit ku la gën dund na situation bu gën a metti mbokk yi ana lan moo gën a metti tëdd feebar lu mat 18 ans yonent yàlla Ayyub feebar boo xam ne yaram bi moo mel ni ay sax moo ci nekk di daw 18 ans mu tëdd ko ci feebar ànd ak loolu muy sant borom subhanahu wa taala jël yonent yàlla Yunus nekk ci biiru jën ànd ak loolu muy sant borom subhanahu wa taala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi la gën moom yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne daal nañ toog ñaari weer sama kër cin du fa tàkk défi la boo xam ne lancé na ko jigéen ñi mu ne ñaari weer sama kër cin dafa tàkk looy dundee mu ne ñaari mbir ndox ak tàndarma te koo xam ne yàlla daf ko ne bu la neexoon léegi montagne Uhud ma def la ko or mbokk yi lu mu metti metti rek mu ñal xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne inna ma'al usri yusran lépp lu jafe bu ñëwee rek la ciy tegu bu soobee yàlla lu neex la te jàppal leen ñun dëkk bi ñu jàpp leen lu ñuy tuddee réussite tax ba nit ki jàpp ne lii bu ko amut ñàkk na da nga koy dee bàyyi ko fi lépp loo tuddee réussite rek ñun li ñu tuddee réussite mooy am oto bu rafet am kër gu rafet am ay soxna ki mel noonu di ambali loolu mooy réussite yàlla neen loolu du réussite de luy réussite yàlla mu ne faman zuhziha anin naar wadxilal janna faqad faaz mu ne kii réussir dëgg mooy ki ñëw yawmal qiyaam ñu ne safara bunt baa ngi tëjal na ko doo fi dugg tàbbal la àjjana yàlla nañu ci yàlla defaral lu mu metti metti rek mbokk bi nekkal koo xam ne da ngay muñ yàlla subhanahu wa taala dafa ne fasbir yàlla mu ne la muñal ndax li mu lay fay après xamuloo ni mu toll te comme ni ñu koy waxee bu fekkente nit ki dem na bañ day xaru amaat na ñu bëri li ñuy gis ci kaw mooy lii moo ko dal waaye dana dellu ci wàññi ngëmam ñàkk ngëm ak mel noonu te it laa xam ne mooy daanam mooy loo xam ne moom mooy wàllu safar yàlla na ci yàlla musal sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yaa ngi xaru la nga xaroo ci loolu ngay duggee safara bu dee da nga jëm sa bopp dugg safara nekkul nag da nga fay sax déedéet waaye mën nga bañ a sax it waaye jàppal ne loolu mooy mbugal bi nga xam ne mooy bi gën a teew te comme ni ñu koy waxee nekkul loo xam ne da nga ciy régler dara mais contraire bi la dafay gën a andi problème boo leen xooleen dëkk yi ëppoon xaru mooy dëkk yi xam ne duñu lislaam lan moo tax parce que dañuy am benn vide ci wàllu ngëm day wax ne benn waay doon liggéey ci benn dëkk waa ji fi muy liggéey moom balekat la ci biir société boobu mais nee na patron am li ko jaaxal mooy saa bu rombee waa ji dafa nekk mel ni ku kontaan amul benn souci patron saa bu ko laajee lii daw lan la mu ne ko jullit la jeex na mbir mi dama gëm yàlla kese patron mbir mi jaaxal ko ndax moom chaque instant moom souci patron bi mu gëstoo ba dem tuub ci lislaam dafa tuub wax ba seede commencé jooy yu metti lan la moom xamul sax lan lay jooy kon am na lu ko manqué woon kon jullit bi tamit na delluwaat gëmaat borom bi subhanahu wa taala xam ne borom mooy dogal lépp lu mu la dogal rek mooy neex ne moom moo gën ci yow yal na yàlla may yërëm ñëpp ñoo xam ne génn nañ àdduna te képp koo xam ne mi ngi dund ay tolof yàlla may la loo xam ne mën na ciy génn mbokk yi ba léegi comme niñ ko xamee weeru koor nekk loo xam ne mi ngi jëw te jàkk ji ngeen nekk na ci habitude tam chaque weeru koor muy jàppale ay mbokk jullit ci wàllu ndogu rawatina irja ki mel noonu boo gisee bu soobee yàlla weer gi bu duggee wala boo ci internet bi nga bës ko di nga gis ne chaque jour bu weer bi tàmbali ba muy jeex lu ëpp 2500 personnes danañ fi ndogo ci dog boo xam ne bu ndaw la ka fekk meew ak kese waaye léegi-léegi am ay jàmbaar yoo xam ne dañuy joxe loo xam ne dana mën tax ñu togg loo xam ne lu bari la pour étudiants yi kon buntu boobu ñu ngi leen ci woo buntu bu ubbeeku la borom bi subhanahu wa taala yoon sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne jox nga sa mbokku jullit mu ndog nee na yow dañ la fay sa dog fay tamit dogu kooku koor ci ay tiyaaba te moom bosam du ci manqué kon bokk ci benn fan boo wooree mën nga woor am tiyaabay fukki nit yu woor wala yu ko ëpp ci ñaari tàndarma yoo joxe ak wala yu mel noonu kon loolu ñu ngi la ci hada wallahu alam allahumma habibna iman wa zayyina fi qulubina wa qina wal fusuq waj'alna min ar-rashidin waj'alna min al-muttaqin wa min asadiqin yarhamukumullah